ñoo am majorité ñu dem dellu si waat. fekk ko neneen. waaw bon ñun ñu am suñu majorité. ngeen nekk yooyu. toutes ces personnes ñu ngi ci salle bi. moom mii moo jiite coalition boobu nga xam ne. toutes ces personnes ñu ngi ci salle bi. moom mii moo jiite coalition boobu nga xam ne nag Papa Djibril ma nga ci ak Anta ak Bougane Gueye Dany Assane lii daal mooy ak càkkutéefam ci bu ñu amee majorité ci assemblée nationale dara du dox. waaw loolu de dégg naa ko làkk na si ay français mais man jàpp ma ni loolu la wax. man jàpp ma ni loolu la wax te jàpp ma ni loolu la si jublu. moo di jox ko élément bu. non non jëru ko. ah déet nee nga waxul mais jamono jàpp ma ni loolu. la tegal waxul lu mu ne lii la. baax moo di jox ko léegi non non boo ma ko joxee. soo bi la ñuy jox rek moo di jox ko sa commencement soo bi. mais déglu naa ba pare te am na loo xam ne man laaj fekk ko neneen. waaw bon ñun ñu am suñu majorité. ngeen nekk ñun duñu topp primature du noonu. ah d'accord budget bu ngeen indi ñu rejeté ko. ngeen wax ñu fan ngeen di gouverner. avion du naaw oto du daw. salaire duñ ko fay. vous n'avez pas de majorité vous ne pouvez pas waaw léegi kay dégg nga li wax. moo tax ma ne jàpp ma ni lii la wax. d'accord kon a ci ñëwal sa jàngat. waaw jàpp ma ni lii ndax nit ki mënoo ni fal leen ma dem ensemble su ma fa demee day su ma amee majorité danaa leen taxawu ci seeni bëgg-bëgg danañ fexe ba réew mi jubbantiku. danañ defar réew mi. yow nga taxaw nga ni man de bu ngeen ma joxee majorité dinaa yàq réew mi. lépp loo xamante ñëw nañ pour defar ko ma yàqu ko. fépp fu réew mi nar a jëm pour baax ma boleke ko. lépp loo xamante ni aw yiw la ma yiwadil ko. ba pare jëm si ay campagne bu ngeen ma joxee lii laay def ñu di la jox. waaw. ah yaakaar naa ni de kon bu fekkee loolu la wax de bi mu koy wax xam naa ni kon. mais yow déggoo ko wala tuuti daal. yow déggoo ko. dégg naa mais dama ne bu fekkee loolu la si jublu bi wax mënoon naa def nii tuuti ba xam waaw wax dëgg yàlla. mënoon naa def lan def nii tuuti ba xam waaw bu defoon noonu xaj na affaire bi dina dikkaat. waaw ndax wax dëgg yàlla bu ngeen ma joxee de dinaa yàq bu ngeen ma joxee de lii du am bu ngeen ma joxee. avion du naaw. waaw te ñu bëgg a seeti je ak sax. wax dëgg yàlla daa war a ne wax kay ñun de bu ñu amee majorité lépp lu fi gouvernement bi indi dinañ ko saytu. waaw bu dee lu bu dee lu arrangé askan wi daal dinañ ci taxaw bu dee lu ko arrangé wu dinañ ko bloqué ba mu àgg mais daal nii mu waxee ni man doy na waar de. waaw lii moom du wax ju normal moom. du wax ci normal du wax ju normal kon est-ce que dañoo daggate wax ji. ah loolu laa foog de. mais Modou ci chaîne normale bi la ko jëlee ji. ah loolu laa foog de. xam nga man bi ma yemee ci daggee de xalaat naa li nga xalaat mais Modou ci chaîne normale bi la ko jëlee ji. lii moom il faut mu dëgg defaat si ab beneen discours xanaa buy campagne moom lii du ko campagne du ko wax xanaa lii moom il faut mu waxaat si ab discours. mais assemblée bii daanu nii lañ doon def Assane. bii daanu nii lañ doon def. ban assemblée bi ñu tas. nii lañ doon def. maanaam saa yu président indee càkkutéefam ñu ni ko Sonko neexuñu duñ ko voté. ba Abdou Mbow wax na li moom situation la woon rek boobu moom boobu situation la woon rek ni situation bi demee woon la mais bii di ñëw moom loolu du fa am. ñi ñu tànn ay borom xam-xam lañ te xam nañ yitte askan wi. d'accord. kon daal lii Barth waxu ko. ah déet moom koy wóoru ma joxe hélas. wóoru la ah lii Assane nag yaay mier nag élément laa la tegal 2 fois. waaw baax na joxe hélas ba xam. pare nga ci. waaw. d'accord wax naa ci de. Ndiogou. ndéggat gii de.